site internet yi Leuz Info TV dal leen ak jàmm bu fekkee ne abonné go aboneel te nga laal j'aime ba bu la neexee nag nga partagé match bi war a am ci diggante Jaraaf ak Stade bu Mbour wala amee fële moo di ci Stade Abdoulaye Wade muy final coupe du Sénégal mu nekk nag final boo xamante ne si nag sénégalais yëpp rek ñoo ngi tekk ko ibbi seeni bët rek di seetaan ndax rek fan yi li ñu joto wax rek ci jox ci li nga xam moo di stade yi ginnaaw nag stade yi ñu fiy gis nag ñi nga xam si ne moo di supporters yi ak boy yi ñuy way rek Sonko mu mel ne nag loolu tey ji boy yi doonoo préparé nag lu mel noonu yëngal stade bi ak patriote yi Sonko woy leen di abonné jaa ngeen jëf.